lii bum la romb yow mi nga xam ne yaa ngi may déglu te nekk si ay jafe-jafe moo xam yow la ak sa borom kër yow la ak sa jabar yow la ak ki ngay bëgganteel waaye nag li nga xam ne moom lañ siy digle rek mooy yow miy def secret bi na nga ko def si anam bu rafet te neex yàlla bu ko def moog si yëfi caaxaan boo xamee ne daal yaa ngi si jafe-jafe te bëgg nga ki nga xam ne si ni moom nga nekkal mu bëgg la lool yow tam nga bëgg ko lool seen diggante neex ba mel ni lem ak suukar wala mburu ak soow comme ni ñu koy faral di waxee si baatu olof yi kon nag incha allahu rabi maa ngi leen di digal ngeen def ko si anam bu rafet a rafet comme ni ma leen ko faral di waxee ndaxte jox leen ay secret fii pour ngeen si caaxaan wala pour ngeen si def nag su dul noonu kon lépp lu leen jox rek da leen ko jox pour ngeen dimbali ko si secret bi nag dafa nekk secret bu am solo boo xam ne yàgg naa ko defal ay nit dégg nga kon nag yow mi koy def na nga ànd ak set ak sell na nga ànd ak jub te def ko te boo ko defee incha allah rabi yàlla daal di defal tawfeex donc li ngay def mooy da ngay jéem a bind kun bismillahi rahmaani rahim comme ni nga ko gisee noonu ci kaw kayit boobu noonu ngeen gis ma koy zoom donc soo ko bindee noonu ba pare yaa ngi gis ne maa ngi yaatal saatu samat bi soo ko yaatalee yow mi bëgg na sa tur nekk si kaw ki nga bëgg turam ne si suuf dégg nga soo paree ngay mottali ko ba lam yi létt wala yu rat wala njëkkul loo ko fan axat après nga tëj ko ak allahumma salli ala sayyidina muhammad wa sallim dégg nga comme ni nga ko gisee noonu si écran bi yaakaar naa leer na léegi si biir saatu samat bi yow sa tur na ne si kaw tur ki nga bëgg nekk si suuf soo paree nga tëj saatu samat bi soo paree nga lem ko ba mu nekk téere nga ut bopp mburu soo utee bopp mburu nag waxuma saareen waxuma ngeen lekk ko de saareen yi bu leen lekk mburu mi dégg nga da ngeen di jël saareen wala sawen yi donc da ngay jël kii bi kayit bi nga lem ko nga dugg ko si biir bopp mburu bi après nag nga jël tuuti lem pur ngay ut nag lem original nga toppal ko si biir soo paree nga ut foo ko gas suul ko nga suul ko donc loolu la nekk na mbir mu am solo te boo ko defee bu demee ba commencé nëb rek da nga gis ne li nga si bëgg di nga ko am incha allah donc comme ni leen ko faral di waxee rek ñun daal lépp loo xam ne xam nañ ko daal danañ ko def si ay secret yu leen di indil si ay mbir yoo xam ne daal incha allah rabbi bu leen ko defalee rek yàlla mën na leen a dimbale si mbir yu bëree bëri ndaxte nekkoon ne benn secret rek la leen jox li mu leen jox si ay secret bëri na trop waaye lépp rek mu ngi itam aju si yow bi koy def jubluwaay bi na baax na nga si jiital njub na nga si jiital lu baax rek te ñun yéene rek lañ am yéene jox leen comme ni ñuy defalee ay nit muy sotti ñu gis ne lii bu ñu ko defee ñu siy gis ay résultats ñu ne nañ ñëw séddoo ko ak yéen ñi nga xam ne itam ñu ngi bëgg a def istixaara di seetlu seen ay mbir bu ñu déggantee moo xam si mbiru bopp ngay seetlu wala wàllu diggante bu ko defee dañ la ko xoolal waaw kon nag mi ngi noonu yal na yàlla mel ni dégg ak topp yàlla jàppale ñu dimbale ñi nga xam ne ñu ngi si ay jafe-jafe moo xam jafe-jafe sëy la moo xam ñu bëgg a sëy moo xam itam ñi nga xam ne dañoo nekk si ay difficulté bëgg sëy génn ñi nga xam ne ñu ngi bëgg a wërsëg ñi nga xam ne ñu ngi bëgg a tukki ku nekk daal yaa xam li nga bëgg na yàlla dafa la si jàmm ak tawfeex kon tey lii leen indi loon ñu ngi jëm yem fi ba suba jàmm incha allah asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu.